ngir bañ injustice bañ tappale ak bañ jaay doole ñu teg ci ñaari weer Macky Sall ne fa ma tegoon dossier bi fa laa koy delloo si wéyale ko comme dara amul ñun suñu seetaanee loolu duñu gor parce que xale yi nga xam ne seen bakkan rot na ci dafay mel dañ leen trahir ak li xew ci Sénégal yépp ci jamono jooju te weesuwul benn groupe nit bu ndaw nous sommes 17 millions de Sénégalais groupe bu ndaw a ndaw ne ñoom dinañu def lu leen neex ci réew mi ñu jàpp ma foofu forcément ay affaires yoo xam ne wax naa ko léegi ci nasaraan ba keroog le 8 bañ may yóbbu ma déedéet avant le 8 le 5 defe naa bi ñu may yóbbu ci juge bi samay avocat dañoo bañ ñu ñëw teewee te yoon dafa ne kenn ku nekk am nga droit avocat te juge bi amul droit déglu la te sa avocat toogul yéen ñëpp gis ngeen bés boobu avocat yi dañoo taxaw ci buntu juge bi di dóor ci bunt bi di ko fëgg pour ne ko ubbil parce que dañu am droit dugg lu kenn mës a gis ñu jógee ci loolu ñu ne def nañ ma contrôle judiciaire ñaari at ak lu tegu nee nañ Ousmane Sonko amul droit tukki amul droit dem faju ci wala soo amee mbokk ci bitim réew wala comme maire la amul droit dox ay njëriñu maire yëpp comme maire yëpp ni ñu koy defee lépp ñu xañ ma ko lépp ñaari at ak lu ci tegu li ci may gën a yéeme saa su ma bindee neneen damaa war a génn fii ñaata nit ñoo nekk contrôle judiciaire ña ngay dem di ñëw am na maire bu leen ko wax fii nee na depuis 11 ans maa ngi contrôle judiciaire te maa ngi tukki tey ci suba rek la ma yónnee message ne ma maa ngi doog a ñibbisi benn Ousmane Sonko la ñu ne amul droit dox wala mu génn réew te saa su ma bindee neneen damaa bëgg a génn tontu sax duñ ma ko def maa xam jàll du ma sax tontu te yoon dafa ne su ma bindee dafa ma war a tontu ne ma dinaa ko def wala du ma ko def. ñu dellu si ci Maham Diallo ni mu instruction bu bon bu ñaaw bi mu instruire dossier boo xam ne certificat médical ñëw na taxaw ne leer nañu Sénégal yëpp gis ko gynécologue bi nga xam ne moo yor affaire bi ñëw ne man gëmuma lii yàgg naa liggéey am naa 23 ans de métier bu ma gisee dinaa xam lu am ak lu amul lii amut teg ci ne ñoo ngi koy xoqatal di ko menacé toj nañu oto dañi nañu këram teg si ne Gabisso ak Mamour Diallo ñëw nañ di ko proposé xaalis bu bëri pour rek mu soppi PV loolu rek jeexaloon na dossier bi suñu nekkoon ci réew bu jaar yoon loolu rek teg nañ dossier bi fële ñu jógee ci loolu ñu ne ah ay prélèvement la ñu defoon prélèvement yi réer la juge bi mu ñëwee fekk ko fi prélèvement serré amul mu dem bind kii bi mu dem bind ñi nga xam ne centre bi nga xam ne moom la nañ ñëw moo def affaire bi def ci pression boo xam ne pour ñu bindal ko li mu bëgg a dégg mu téye ko ne léegi dugal naa ko ci dossier bi ñu am enquête interne gendarmerie boo xam ne ñu ngi ko téye ñun maa ko jox juge bi loxo ak loxo ci enquête bi ñu gis ni Serigne Bassirou Gueye PV bu njëkk bi da koo manipuler dugal ci ay photo yu bon changer ci ay paragraphe rien pour mun charger ba loolu tam jeexaloon na dossier bi dans un pays normal moo tax ma déposé woon plainte contre moom ñu toog dégg ay audio yuy génn ki nga xam ne moom ne ne moom la ñu siif moo ñëw taxaw ne musut am sequma sax dara ak moom juge woo ko ne ko lii sa baat la wala su baat mu ne sama baat la waaye dama doon caaxaan dama doon kaf yooyu yëpp am fi ak yeneen yoo xam ne suñ ko doon topp fii mun naa gudd malgré tout Omar Maham Diallo ne man Macky Sall dee na ma naa renvoyer dossier bi il faut ma renvoyer dossier bi loolu moo ci am may fàttali ni dossier yi ñuy créé di ko créé biñ ci mujjee génne jàpp nañ seen benn mbokk journaliste Babacar Touré ci lan nee nañu benn waaye bi ñuy wax Frédéric Nappel nga xam ne am na ay condamnation moom à la prison ferme condamné nañ ko à prison ferme tey moom mooy seexu Maham Diallo mooy ànd ak Maham Diallo yor naa fu muy waxee ne moom Maham Diallo moo ko jëlee Guinée Bissau ndax biñ ko nee songal dossier Ousmane Sonko dafa ne dañ ko ne dañ la jox 5 éléments GIGN ak 5 éléments BIP
mu leen su ngeen ma joxoon 50 sax doyu ma il faut ngeen andil ma Frédéric Napel ñu dem jëli ko Guinée Bissau mu ñëw nee na bi mu ñëwee kooku moo ko ne kii nga xam ne moom moo ne dañ ko siif dee ma ko gungeel di ma ko yóbbul parce que dafa am problème sécurité ci koo xam ne am na condamnation ba tey ñu ne nekkatul alkaati moom mu ne nekk na alkaati ba léegi ci boobu li ma yor ma ne la ma ngay wax ne di toppatoo ab dossier boo xam ne ku doon luubal xaalis la di laxas ay xaalis lu mat 1 milliard ñu ci tegu ñu jàpp ko mu dem di ko toppatoo ne Omar Maham Diallo moo ko yónni